élection yi jeex na démb si 18h30 bi tendance yi commencé wàcc ku yàgg politique man dama yàgg politique à l'âge de 18 ans j'ai 63 ans. mais dem ñëpp kontaan comme que mi ngi ci jàmm kañ amul benn xuloo amul benn xeex kooku ñëw ci jàmm kooku loolu baax na. kontaan rek ndam li nag yàlla nañ ndiglaayam amin ci darajay Seydina Mohamed. amul benn parti boo xamante ni démb soo seetloo élection yi parti yi mu àndal yëpp amul kenn koo xamante ni def nga benn réaction depuis campagne bu mu commencé ba tey jii amul te amul kenn ku campagne fenn te pourtant ñoo ñëpp dañu waroon jóg taxaw ak campagnal ko mais nii mu doxalee moo tax kenn ku nekk da nga maandu ci biir mbir mi courage say loxo kon Amadou Ba pertul Macky Sall moo perte. te nun ñuy toog fii ñu fii ku fi toog di waxal yàlla xam nga ne Diomaye bu doon làmba la mën a yenu na ko ba biir wee dóor ko si suuf waaw ab daanu ma ne wàcc boo si ragalul damm cëppeelu moo si gën a gaaw. Diomaye moom xam nga ne ku ne xam ne Diomaye fulla lañ ko xamee ku ne xam ne Diomaye fayda lañ ko xamee dëggu. non soo xoolee nu résultat yi ñëwee rek di nga xam ne moom kii bi moom élection yi parce que da ngay gis ni ay 1 la ñu am moom mu am ay 200 peut être ni muy bokkul. noonu sunu problème bi yëpp Matam la. sunu problème si wàllu élection Matam la c'est Farba Ngom ak ñi mu àndal loolu moom kuy waxal yàlla da nga koy wax jubuñu defuñu lu jub buñ fa gañee sa waay rek Diomaye moomu moo tax ak ña mu àndal seen ak jubati mais bu fekkoon élection la nit ñi ñëw voté normal dem kenn waxu ko kon néew ma duñu ko fa gañe mais kii bi ñu am écart bi ñu fa am noonu duñ ko fa am. nit ki suñ la gañee da ngay xam ne gañ na la suñ la waxee dëgg da ngay xam ne dëgg noonu la wax nga nangu moom tamit da nga koy félicité bu baax ni mu def baax na dëgg baa ngi ci jàpp. ah loolu moom mooy li normal mooy démocratie tamit parce que nit ki suñ la woowee félicité la loolu mooy démocratie Sénégal loolu mooy doxal réew tamit. loolu mooy li ko jik moroomam yi fi jaar yëpp kuñ si gañe da nga ekkati téléphone woo kii la gañe félicité ko ñaanal ko kon moom loolu moom la war a def warul def leneen. loolu na àdduna noonu la boo amee da ngay xam ne am nga boo ñàkkee da ngay xam ne ñàkk nga noonu la àdduna noonu la. jeunesse bi xeexal na ko de mais nag na leen sóoraale de waaw lu mu digal mu def ko rek lu mu dig jeunesse bi na ko def rek. Diomaye mii ñuy fal tey bés a ngi ñëw dañ koy fulli falu nag dafa neex fulla ku metti